di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bés bu tedd, bés bu mag bés bu mag bés bu mag mooy yóbbaale bés, mooy yóbbaale semaine, mooy yóbbaale weer, waaye mooy yóbbaale at. di leen ci ndokkeel di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala moom mi ñu may ñu fekke waat ka ren te taxawu ko ci gën jaarafeti anam, di ñaan yàlla ñu ko yàgg a teewee at yu bëri. mu di bés boo xam ne nag bés bu màgg la, ndax dañ génne ci jaamu yàlla bu màgg boo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a rëy ci wàllu defar ruux ak nafar jikko nit. moo tax génn bi ñu ci génn du yenneeku yan bu diis, waaye itam du génn ci lu metti, waaye dañu génn ci jaamu yàlla bu rëy jëm ci xool nag ginnaaw bi ñu ci génnee fan lañu jëm. jullit waxtoom yépp waxtu bàyyi xel yàlla la, waxtoom yépp waxtu fuuglu yàlla la ak di ka bàkk. boo di génn booy jublu jaamu yàlla fekk na yaa ngi jóge ci yàlla jëm ci yàlla, ngay génnaat ci yàlla jëmaat ci yàlla. dañu ko waxee noonu pour ñu mën ko dégg, waaye nit la ma la bëgg a wax mooy dundam warul génn yàlla. moo tax ñu di ko màggal ci bés bi, bés bu nekk jaadu nañu màggal ko, waaye tey ku génn sa kër looy wax allahu akbar kabira, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. di wax ni yàlla moom rek moo yeyoo moom ñu bàkk ka, te yàlla na rafet ni ci bésu tey moo yeyoo ñu sant ka, ndax sant yëpp ci moom lay dem, ndax moom lépp mooy def lépp, moo sañ lépp. muy koo xamante ne itam moo yayoo ñu di ko sargal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. te sargal bi nga koy sargal lu mu bëri bëri amul fu mu yem, ndax màggaayam nga mën la natt. kon loo ko tudda du doy, loo ko bàkk du doy, loo ko bàyyi xel du doy. kon ñu jàpp ne bés bii tey bés la boo xam ne dañu génn ci jaamu yàlla boo xam ne dafa doon nafar suñu bakken. waaw ndax koor dafa nekk jaamu yàlla yi nga xam ne bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne dafay laabal bakkenu nit, dafay nafar jikko nit. ndax ci weeru koor ci la alquran wàcc, muy téere bi nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi incarné ko ci boppam di ñu ko jàngal. moom ba mu fi jógee ña nga xamante ne ñoom la fi bàyyi ñu di ko sàmm lépp luy jàngale ci wàllu tawxiid, moo xam ci tawxiid yëpp nag, tawxiidul uluhiyya, moo xam tawxiidu rububiyya, tawxiidul asma wa sifaat yëpp ñu di ñu ko jàngal, di ñu ko nafaral ba bésu tey bii. sunu mag ñi ci jot def ci seen kéemtalaay kattan, kon ñun amul droit def lu néew wala loo xam ne dañu koy xeere. ba tax na kon bés la boo xam ne bu ñu génnee ci weeru koor wi pour ñu natt jaamu gi ñu ci doon def ndax nangu na wala déet, mooy dañuy seet bu ñu ci génnee ci lan lañu jëf. waaw bu fekkente ni jikko yi nga xamante ne moom lañ làmboo woon te lislaam gërëmu ko, ñu di la wax ne boo duggee ci weeru koor nan ko gën a bàyyi xel ngir bañ a ratu occasion nafar ak laabal sa bakken comme ni ngay soxloo yow mi nga xamante ne yàlla daf la jox jumtuwaay bu ñuy wax oto. dina tollu jamono yoo xamante ne di ko yóbbu ñu seetal la ka, defal la lavage, graissage, réviser la ko. na ngay réviser oto ngir bañ mu bett la ci safaan, noonu nga war a jonkonoo sa bakken di ko taxawu jamono bu nekk ngir yàlla benke ñenke ñi nga xam ne boo ko ci toppoon mu alak sa dund sànq sa dund. kon nañu bàyyi xel bu baax ci loolu. kenn ku nekk na xam ne
jaamu yàlla gi ñu génn du jaamu yàlla boo xam ne boo si génnee da ngay delluwaat di sañ di def lu la neex wala ngay def lu la neex bu boobaa si ngay xam ne nag wax dëgg yàlla yow jaamu nga woon yàlla. kon bés la boo xam ne lekk gi nga xamante ne moom la si yàlla dagana la ndax tey araam na képp ku doon oor nga wóor dafa araam pour wax la ndigal moo am solo boo ne woon yàlla kat damay góorgóorlu ooral ko continuer koor gi parce que weddi nga ndigal bu boobaa doo si am ni pour wax la ndigal rek moo am solo kon génn nga si koor boobu waaye nag nga xam ne yàlla moom du fi jóg ba abadan kon ñu bàyyi xel si jikko yi nga xam ne moom la ñu war a làmboo moom la ñu war a seet ba xam ndax bu ñu génnee si weeru koor wi dinañu mën a jonkanu suñu bakken ngir yëg ne suñu ruux nàmp na leer boo xam ne tey mënatul def leneen lu dul li neex yàlla ba tax na kon ñu war see bàyyi xel li si bàyyi xel nag mooy yi nga xam ni moom la ñu diine bàyyiloo xel moom ngay seet boo ko bàyyi xel rek di nga xam ne ko yow réussir nga sa examen li ngay bàyyi xel mooy boo fi jógee ndax sa topp yàlla dina gën a sax ndax ragal yàlla gi nga xam ne moom lañ doon xaar pour nga amee ko si te xeetu jàmm yàlla yëpp yi yàlla teg si ndoddu jullit li mu si jublu mooy boo siy génn nga am si taqwa mooy bàyyi xel yàlla bu wér jikko ju sell xel mu sell yëg-yëg bu dul dog loolu boo ko bàyyi xel si sa bopp ba jomb def safaan ndax rus sa personnalité bopp ngir bàyyi xel sa boroom bu boobaa yëgal ne yow réussir ba tax na kon nga war see bàyyi xel gi nga waroon a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom lañ la wax nga di ko roy jamono bu nekk ndax jikko yi nga xamante ne moom la alquran jàngale yépp moom moo ko incarné wax naa la ko sànq weer la woo xamante ne si la alquran wàcc te alquran bu weeru koor daan jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril du dey di ka nafaraatal ak moom kon biir weeru koor yi yaa ngi dëkk di jàng alquran waaye jàng bi nag du jàng boo xamante ne da ngay tari rek di dem da nga ko war a bàyyi xel da nga war a xool ndax yow jibboo nga alquran da nga war a xool ndax yow sa relation alquran baax na boo taxawoon ni alquran taxaw nii ndax yow boo seetoo si alquran di nga gis sa bopp si ni alquran bëggee loolu bu fekkente ne demee na loolu rek xamal ne yaa nga sa yoon kon nga war a bàyyi xel tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ko incarné kon alquran a fi nekk ak sunna nga jébbal nga seet aussi ndax gën nga jébbal sa bopp sa borom wala tamutunna illa wa antum muslimun loolu alquran wax kon del bàyyi xel sa borom jamono bu nekk bu fekkente ne yaa ngi koy bàyyi xel xamal ne réussir nga bu fekkente ne def nga yitte pour gën a sellal sa jaamu yàlla jàppal ne sa woor dox na bu fekkente ne génn nga jaamu yàlla boo xam ne puukare ak ngi salaka lal génn nga si ndax bëri na lu nit di jaamu yàlla la fekk na si bakkanam rek la nekk kon jaamu yàlla bu puukare lalul lu dul ne da nga bàyyi xel sa borom na ngay seet sa bopp ba xam ndax yaa nga sa loolu wala déet waaw yaa nga bàyyi xel sa bopp ndax ñi nga xamante ne alquran tagg na leen si jikko ngir bàyyi xel bu ñu bàyyi xel yàlla ngir bàyyi xel bu ñu bàyyi xel alquran ak sunna nga xool ba xam ndax mat nga leen àndandoo wala déet nga bàyyi xel itam yi nga xamante ne ay aaday diine la waaw nga di ko dunda jàppane yaa ngi si diina fekk nekkoo si dara la nga si doon def wala nga daan ko toppandoo wala ngay topp pénc wala aada nga yëg ne bàyyi nga xel loolu kon sa koor dox na nga bàyyi xel itam ndax ginnaaw yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa waajur bàyyi nga xel surtout ndaw yi ñi des sa waajur yuy dund nga xool
bàyyi xel bi nga leen war a bàyyi xel orma bi nga leen war a jox ndax jox nga leen ko wala déet ndax pare nga bu fekkonte ne da nga nekkoon si di leen dënge ndax pare nga pour génn si loolu wala déet bu fekkente ne yëg nga yëg boobu fii nga toog si bésu kori bi xamal ne yaa nga sa yoonoo sa koor dox na bu fekkente ne itam yaa ngi doon bàyyi xel di rafetal mbokk gi te bañ ko dog bañ di tongoo di noonoo si biir famille yi bu fekkente ne defu la woon dara lu la yomboon la ngay tongoo sa mbokk déedéet ak sa mbokk jullit nga yëg ne bi ma génnee si koor gi génne naa tawhid boo xamante ne sañatuma def lu mel noonu boo boobaa xamal ne yow woor nga sa koor gi bu fekkente ne itam bàyyi nga parparloo ndax yëg ne ak màndu te gana sene la ndax leeru tawhid ndax leeru taqwa bi nga xamante ne mën nga si jële bu boobaa xamal ne kon sa koor doxam bu fekkente ne pare nga pour bu fekkonte ne da nga doon xotti ormay jaam yi di leen xañ seen ax moo xam ki nga bokkal la moo xam ki nga bokkal pénc mi la moo xam ki nga bokkal service bi la yow daal saa yoo diggaale ak julli doo ko jox axam nga yëg ne man fii bi ma génne si koor gi tey ku ma diggaale te lay sa ax si orma bàyyi la xel dina ko bàyyi xel nga xam ne yow kon sa koor doxam waaw nga bàyyi itam jeng jëm si di fetteerlu si loo xam ne yow wóor na ne lii neexul yàlla neexul yonent penc rafetlu ko waaye démb nekkoon nga xoo xamante ne defu la dara yëgoo yàlla bàyyiloo xel yàlla yëguloo sax sa personnalité bi nga xamante ne dina dem nga si penc bi kenn nawlootu la ndax sa jikko ju ñaaw ndax sa jeng bu metti nga génn si koor gi yëg ne yow sa ruux pare na pour seexlu loolu beneen bi si des nga pare pour doon koo xam ne da ngay matal kóllëre te nekk ku dëgg ndax jullit bu dëggoo te matal kóllëre te moytu ay or nekk koo xamante ne ku màndu la bu boobaa mu nga sa yoon ba bu fekkente ne pare nga pour loolu kon sa koor doxul bu fekkente ne bàyyi nga li nga xamante ne moom lañ ñu banaliser mooy wax lu dul dëgg si biir jamono loolu jaroon na nit buy xutba saa yu xutba rek ne nit ñi dañ bàyyi wax lu dul dëgg te léegi dafa dem ba nga xam ne boo demee sa politique bi mu nga fa boo demee sa diine ja mu nga fa waaye boo demee surtout su ñu ñuy tudde sa kilifa diine wax lu leen neex si turu diine te fekk la ñuy wax ay caaxaan la loolu fooye sa bopp ak alkane weesoo ko nit nag bu sànkee boppam sant dundam mais bu ko sa topp kon nañu bàyyi xel di wax dëgg te bàyyi la sa lay contraire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ko laaj nekk jullit dina ko def dafa naan waaw mais di nekk ndax jullit dina fen dafa jullit bi fen ndax fen dafay tas nañ fen mooy war a dugg si jàkk ji léegi wax fi loo xamante ne suñu diggante ñun loo xamante ne nekkul kenn ku nekk gàddu yëpp ci sa morom kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax ñu bàyyi xel itam nooneel bu ak amul fu mu tëgg ndax jullit bu xolam sell jullit bu xolam waaj te yàlla dëgg fa dina xaw a mel ni nag ku war a man xajoo lu bëree bëri même bu fekkente ne dañ la tooñ alaala ci sa yow buñ la tooñu waaye sàgg ni nga sa bopp daal ba sa xol bi nga bàyyi seytaane mu jonkal si toog si bopp bi di la xiirtal bu ko defee dootoo xool lu baax doo déglu lu baax doo wax lu baax doo dox lu baax ndax lan takkuwaay bi nga xamante ne moo war a alimenter sa xol ak sa ruux ba say cër benn bu si nekk di def lu baax foofu seytaane fa toog moo tax mënatoo def lu baax mënatoo ko wax bu fekkente ne nag yëg nga fi nga toog ne koor gi jële nga si yëg-yëg boo xamante ne pare nga pour jombaloon kon sa koor doxul kon ñu bàyyi xel si sunu bopp te xam ne itam jullit dafa war a nekk koo xamante ne ku am détermination la si digganteem ak boroomam si ay jaamam waaye ku am détermination ku am pas-pas la si dundu boppam bi nga xamante ne daf ko war a taxawu ndax wabtaghi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina d-dunya wa ahsin kamaa ahsana llaahu ilayk inna llaaha laa yuhibbul fasaad bu ko defee kon nga bàyyi xel ne àdduna da nga fi ñëw pour jaamu yàlla waaye da nga fi am sa cër boo bàyyee xel yàlla si di ko jaamu
bés bu nekk ba mel ni ku la gis sax dafa mel ni yow dañ ne la yow boo fi jóge rek léegi di koy gis sa borom noonu lañ la waxee nga bàyyi ko xel sa wàllu àdduna ba boo koy jox cëram ku la gis dafay foog ne kii dañuy jàpp ne kii sax jàpp ne moom doo ko dee ngir équilibre boobu bu ko defee loolu nag pas-pas ak dogu bu mat sëkk mooy tax jullit man kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax ñu xam ne diine gi diine la boo xamante ne li mu digal mooy bépp yiw bépp xeetu yiw rek dee ko wax dee ko def waaye itam lépp luy xeetu safaan nga bàyyi ko te moytu ko te xam ne yàlla foowul fooluwul afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun bu ko yàlla waxee yàlla du waxantu de yàlla du waxantu de te buur la bu sañ bu xam bu man boo xam ni kenn mënu ko tere li mu bëgg a def kon nañ si bàyyi xel bu baax ragal yàlla mbokk yi nekkul si sol gi ngay sol wala ni ngay waxee wala ni nga mel ragal yàlla bii si xol lay nekk ku la gis muy refléter si yow si sa personnalité balaa sa jëf sax ndax siimaahum fii wujuuhihim min asari sujuud zaalika masaluhum fi tawraat wa masaluhum fil injiil jullit bii boo ko xoolee boo nekk jàkk bu waxagul jëfagul sax war na dalal sa xel si leer bàyyi xel yàlla gii di refléter si personnalité moom léeg-léeg nga xam nit te fekk waxul jëful da ngay gis rek xam ne kii nit ku yiw la nit ku baax la da ngay xaar mu jëf pour seede rek kenn ku nekk foofu nga war a toll kon lañ si bàyyi xel bu baax yàlla may ñu li nga xamante ne moom lañ doon xaar si ñun si bu ñu génnee si weeru koor te muy jikko yu sell yi loolu yëpp mën a jeexital si suñu xol si suñu ruux ak si suñu dund ba ñu fi dajee déwén ñu yëg ne alhamdulillahi rabbil alamin waaw dañuy def maintien rek macha allah yàlla si yàlla boole dimbali bu ko defee ñu ngi ndokkeel ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal di ñaan yàlla lépp bépp jaamu yàlla bu ñu def si weeru koor moo xam jéggalu yi la moo xam salaatu ala nabi yi moo xam jàng alquran yi la lépp yàlla ñu ko yàlla boole nangu li jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne nag ñoom lañ fi daan nekkal jiital si suñu imaam yi mel ne imaam Isaaxa Jaay nga xamante ne moom moo ko jiitu woon tabaarakallah lépp di rafet ba tey di ñaanal itam suñu waytu bi nga xamante ne moo fi nekkoon te nekk fi ba léegi muy suñu way def imaam jàll tabaarakallah yàlla dolli ko wér ak mage moo tax waaye ba léegi cër bi si loxoom la nekk Haaj Malick Ndoye moom it ñu di ko ñaanal yàlla guddal seen fan yàlla yokk seen wér di ñaanal ñëpp képp ko xam ne da nga doon julli si jumaa ji ñu bokkoon kax yow daaw te neen fekk la yàlla alxuraan firdaws di seen wàccuwaay si barke alxuraanul karim bu ko defee di sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore jàkka ji commission bi tekk nag si loxo bi nga xamante ne mooy El Hadj Ibrahima Sow di président ñu ngi ko bokkal ñoom Abu ñoom Haji Dawda ñi nga xamante ne ñoo yore organisation jumaa ji yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla di rafetlu taxawaay te di ñaan yàlla lépp lu si waaye def rek yàlla la jural ngërëm loo xamante ne mel na ni ku teewe jihaad ñu jaahi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam jullit loolu rek la am jullit amul lu dul lu baax jullit lu baax rek la am léppam yiw waaw parce que gis nga natt bii la yàlla di natt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yiw naa si jullit bu ñu ko defalee yiw mu sant yàlla ñu dal ko yiw bu ñu ko nattoo mu sant muy yiw si moom mu ne kon jullit lépp mu yiw la kon gars yi nañ sopp suñu dund lépp nekk yiw am si yàlla jàppale ñu jàng si biir bi sallallahu alayhi wa sallam te dafa ko ñu jàng fatiha def ayatul kursi def ñetti di ilaa fi Qurayshin teg si falahi ahna salaatul fatih def nga xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk ay maqaama defal ko mbokku yonent yi defal ko saxaabaam yi defal ko taabiyiin yi defal ko awliyaullahi yi defal ko malaa'ikatul muqarrabiin defal ko jinne jullit yi képp ku yàlla am mu nekk si kaw suuf mu togg si moom ak jaamu yàlla ngërëmu yàlla wàcc si yow waaye mu ngi sukkandiku si ñoom ñooñu nga xam ne yàlla jox na leen ngërëm te nangul leen ba si barab yi yàlla barkeel yàlla si yàlla dëgg ba raxas suñu dund bu ñu génnee fii yàlla bu kenn yóbbaale bàkkaar
li des si suñu dund yàlla bu si seytaane am yoon yal na yàlla defal ñu kàttanu ruux boo xam ne lépp lu ñu def si yàlla du màpp incha allah si kàttanu yàlla alañ ko yàlla boole defal bismillah اللهم يا شاهدا غير غائب ويا قريبا غير بعيد ويا غالبا غير مغلوب اجعل لنا من امرنا فرجا ومخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب واغفر لنا ذنوبنا وثبت رجاءك في قلوبنا حتى لا نلقى غيرك يا الله يا الله انصرنا فانك خير الناصرين وافتح لنا فانك خير الفاتحين واغفر لنا فانك خير الغافرين وارحمنا فانك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين بسر ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك لا كل شيء قدير بسر لا إله إلا الله محمد رسول الله بحرم بسر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات تحيلنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الحياة في الحياة بعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد